nit ki ko yar faj ko jàngal ko xamal ko dundal jox ko ba dundam neex mu am confiance ci moom. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal di dalal suñu président Khalifa Sall di leen dalal yéen ñëpp ak délégation bi mu àndal di nuyu aussi suñu coordonnateur mu Boucar Diouf ak liggéey bu am solo bi mu fiy def vraiment jàmbaar la c'est un homme de parole waaw muy Boucar Diouf ak ñi mu àndal ñëpp ñun nag muy côté jeunes yi bëgg na muy du ma wax sax ci jeunes yi kese dans le cadre général laay wax waaw donc femmes yi bëgg nañ ñu leen jàppale mag ñi aussi ak côté bu ne jeunesse bi aussi am na ñoo xam ne peut-être am nañ diplôme peut-être diplôme académique lañ am soxla ay formation yoo xamante ne ñoo leen di permettre peut-être ñu def ay entrepreneuriat ak lu mel noonu waaw donc jeunes yi daal bëgg nañ ñu leen jàppale parce que jeunesse bi ñoom ñooy l'épine dorsale de la population ñoom war soxla nañ ku leen jàppale jigéen ñi aussi soxla nañ leen ku leen jàppale gis ngeen bala ngeen di yegg si fii sonn ngeen ci yoon bi parce que fii amul tali donc la route n'est pas praticable amuñu courant aussi village yu bëri fii amuñu courant dafa lëndëm Crous amuñu courant amuñu yoon amuñu courant boo feebaree aussi boo demee hôpital da ngay am ay jafe-jafe pour nga dem ay wàllu ambulance ak yu mel noonu donc yooyu yëpp day indi ay complications su malade bi di dem ak yu mel noonu donc jafe-jafe yi daal bëri nañ yaakaar nañ ci aussi yaakaar nañ ci bu baax a baax moo taxaw ñu toog fii yaakaar la moo tax ñu toog fii te ñu ngi lay gën a yaakaar di gën a jàpp aussi vraiment di am gën a am yaakaar ci yow di am qualité ci yow wax ji mënul bëri ok jërëjëf. yow lañu yaakaar yàlla nañu yàlla may ndam yàlla bu ñu yàlla mayee ndam ñu ngi sa ginnaaw nga gëstuñu ndax ñun day am luy génn ci dëkk bi ci dëkk yi ci diwaan yi ñu koy dégg te duñ ci bokk léegi nag bu la yàlla mayee ndam ak jàmm nga gëstuñu xam ñun ñooy kan ndax ñun moom ñu ngi sa ginnaaw guddeeg bëccëg ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf. auzu billahi mina seytaani rajim asalaamaaleykum mbokk Diawlé salaamaaleykum président Khalifa ak délégation bi mu àndal ñi ngi leen di dalal jàmm di jaajëfal ñi nga xamante ne nii wàcc nañ seen liggéey bàyyi nañu lépp ngir dajeek président Khalifa Sall muy nit ñu baax ñi nga gis nii tey président gis nga lii ngay gis nii mbooloo mu tuuti na nag waaye ñëpp a ngi fi bu ma nee ñëpp a ngi fi y a les porteurs de voix ñu fi ne ay président Asifor a ngi fi ay chef de village a ngi fi imaam a nga ne le di ñëw yegg si war la ñaanal kon ay bàjjenu gox a ngi fi ñëpp a ngi fi ni ko Ndiouk waxe rek loolu la dafa fambu ñaari yoon moo tax liñ fi war a fekk loo ko fi waaye nag mbooloo bi tuuti na waaye yaatu na lii wute naag urne yi dafa wute puisque li tax ma wax la ko 2016 ba léegi plateforme baa ngi fi ginnaaw bi nga ñëwee fii 2016 ba léegi nag plateforme baa ngi fi di doxal et je pense que y a le professeur Abdourahmane Thiam bu ñu mën a séddee saa yu échéance amee bu ñu jëlul deuxième jël troisième dans tout le département kooku les chiffres sont là kon yàgg na élection yi locales yi passé aujourd'hui taxawu le mouvement des jeunes bi ñu àndaloon ils ont eu 7 conseillers au niveau du conseil municipal moi qui vous parle je suis conseiller municipal législative yi aussi benn yoon la ñu dem tourner avec l'honorable député l'honorable Biram Ndiaye benn yoon la ñu dem suñu téléphone la ñu yor et on a eu 561 voix donc pour te montrer que ne lii kii bi la rek
ak yeneen nag élément facteur yu nga xam te moo teree nit ñi ñëw yaa ma gën a xam li xew Sénégal ñun parti opposition lañ te fii ay néew ci doole fi ne bourse familiale baa ngi fi loolu yëpp a ngi fi waaye nag na sa xel dal lii nag dañ ci sant yàlla bu baax a baax pour Khalifa nga ñëw puisque xam nga li tax ñu jàpp la c'est vrai que ñun ñoo bokkoon parti socialiste man ba fi mu nekk ni j'étais le coordinateur des jeunes au niveau départemental de Fatick waaye yow li ñu gis yow yar teggin homme d'état xam yoon moom la ñu xam ci yow ba tax ñun dañu mën a jàpp rek ci yow soit ñu yéeg mbala ñu daanaka yow ñun loolu la ñu gëm dara fëkkuñu loolu la ñu gëm dëkk bi nag yéen a gën a xam fi ngeen jaar duma leen ko wax xam nga lii waxaat la rek waaye yéen a gën a xam li xew ci réew mi waxaat la waaye dafa jaadu bu ñëpp toogee mbooloo mi suñu nawle yi ma xamal leen ne lii kat soxla nañ ko wax nañ ko nag barki démb bi président ñëwee fii Fatick Diawle Njebel yal na am waaye bu ma sañoon yaa koy def Diawle aussi 33 villages 9 hameaux 2 villages ñoom ñoo fi am électricité am na ñaar yu nekk en cours mais ci des yëpp ci la dem la ñu nekk def nañ ci ay marche xale yi def nañ ci ay marche ay yoon yal na ko yàlla teg sa loxo puisque yàggatul xale yaa ngi fii nos jeunes filles ak nos jeunes garçons da ngay bay di leen di jox di leen di dimbale ba ñu am baccalauréat dem université xam nga kuy béy di kii ak yooyu bu sa doom demee université dafay gën a métti xam nga fan la ñuy mujj dellu si xale yu jigéen yu bëree ngi nii à Dakar am nañu baccalauréat kii nañ mais ñii ñi ngi mbindaanu ñii ñi ngi def lu kenn boo amul pexe tu retournes au bercail ñu takk la yóbbu la nga tuxal donc loolu aussi phénomène bu nga xam ne xam naa enseignants yi jàngalekat yi wax nañ la ko seen forum bi am nga déglu nañ la aussi li nga namee ci système éducatif bi waaye loolu aussi bàyyi ci xel mooy lii nga xam ne mën na récupérer xale yi muy des centres de formation puisque au temps du PS amoon na fii les centres sociaux là waaye fi mu ne nii c'est un dortoir pour les animaux mi ngi nii bâtiment kese fi ne donc kooku nga bàyyi ci xel puisque xale yi la ñu yaakaar donc président yaa ma gën a xam li xew ci dëkk bi je ne serai pas dama koy dagg fii mais wan na ne ñun nous sommes très kontaan nañu fépp fu kontaan bi romb rek kii nañ fi alhamdulilahi rabbil alamin bëgg nañ dajeek yow nag pendant depuis 2016 ba léegi waaye xëy na tey la ko suñu borom dogal yàgg na de surtout pas boobu nga nekk sa wet il est infatigable tàccu leen ko waaye du sonn il a creusé pas mal de puits ici dans la commune te yëpp ci sa tur la koy def kon ku mel noonu warul mën a am intermédiaire nag sa digganteeg moom puisque lim lay liggéeyal bari na trop lépp lu mu def rek ngir Khalifa la muy le coordinateur Boucar Diouf kon nag vraiment pour ma bañ a monopoliser maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp honorable maa ngi leen di gërëm kontaan naa lool ci kii bi yàlla nañu yàlla defal ndam ci magaayu gërëm ñëpp nag parce que woote ñu uy la yombul mais sant nañ yàlla bu baax président Khalifa Sall ñun ñoo la teeru fii teeroo nañ la teeruwaat nañ la gis nga Boucar mii moo tax ma jël parole kii moo tax ma jël cadeau sa digganteeg moom dañoo bëgg nga jàppal ñu ko kii ku ñu jàppal Boucar ñu jàpp la ku ñu jàppal Boucar ñu bala mu ngi nii dafa son ci ñun son ci commune bi def fi lu kan deful te amul dara mu ngi ni toog nga jàppal ñu ko ngir yàlla bu defee li muy def ba pare nga jàppal ñu Boucar bu soobee yàlla li ngay wut dañ ko am incha allahu rabbi man nag PS la ba fii ma taxaw di wax ak yow PS la mais nag foo la teeru dina fa teew otuma ci Jajak Joor parce que yëpp benn la mais Boucar mii daal ñaan na ngeen jàppal ñu ko fu mu la soxla guddi jot la fu mu la soxla bëccëg jot la bu mu am intermédiaire loolu moo tax ma woote jara ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala safwati khalqihi
محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi ak dégloo tuuti. ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp di ci jiital itam ki nga xam ne mooy ndeyu mbill gi mooy al masuul mooy Khalifa Ababacar Sall ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal di la wax marhaban bikum dal leen fii ci Diaoulé di nuyu itam ñi nga xam ne tey ñooy suñuy rakk mooy Wula Njaay mi doon wax ni tey ndax de arab dafa ne lépp loo gis looy def ci àddina na nga jiital yar al adab mooy lépp bu fekkee ne nag suñu rakk la won nañ yar jox ñu suñu cër lépp lu mu woote rek lu ñu diis ak lu ñu am soxla dinañ bay soxla yi ñëw ngir loola en plus muy magam boo xam ne mooy Boucar Male wax na ci moom lu bëri am na koo xam ne nekk nga fii nekk autorité dëkk bi nekk maire wala nga nekk président communauté rurale wala nga nekk leneen ndombu tànk Boucar def na fi loo deful ndax de arab dafa ne wa ma sahidna illa bi ma alimna ñun seede wuñu lu dul lu ñu xam kese la ñu seede gox bu ne boo xam ne nekk na fii ci commune bi Boucar mi gas na fa teen gox bi ba mu daj Boucar gas na fa teen kon nag koo xam ne ci dooleem ci pexeem lay defee lool kooku bu jiitoo dina defar kon lépp li ñu wax ci moom yëpp dëgg la ko seede bu ci moom bu baax a baax di ko ñaanal yal na yàlla guddal fanam Khalifa Ababacar Sall ñu ngi lay ñaanal bu baax ndax xam nañ ne même bu ñu nekkee imaam itam dañ lay jàppee suñu sëriñ nga ndax ku ñuy tuddee Ababacar Sy kooku suñ sëriñ la kon ñu ngi lay ñaanal li nga xam ne moom ngay wut yal na la ko yàlla may bu dee moo gën ci yow yal na la ko yàlla defal ñaan nañ yàlla nag lépp lu gën yàlla bu ko neexee lépp gën kon yal na yàlla def mu gën ci yow ñu ngi lay ñaanal bu baax xam nañ ne taalube nga ñu ngi lay dégg ci média yi ñu ngi lay dégg ci rajo yi ñu ngi lay dégg fu ne voix bi sax moo gën ku ko dégg rek xam na ne voix kilifa la kon ñu ngi lay ñaanal bu baax yal na yàlla may la nga xam ne moom nga soxla kon ñu ngi lay ñaanal di la ñaanal ci turu imaamu commune bi yëpp nag wuutu nañ fi imaam yëpp ñu ngi lay ñaanal bu baax di ñaanal suñu xale yi wax dëgg yàlla bëgg nañu dëkk bi te nañ gën a góorgóorlu dëkku Diaoulé bii doomu Diaoulé kese ñoo ko mën a defar waaye du keneen kon nañ góorgóorlu bu baax lii moom laa amoon loo xam ne dama ko yëkkati jëmale ko ci yéen lépp lu ci rafet rek na ngeen xam ne yàlla la waaye lu ci ñaaw man la ndax dama di insaan dafa motul allahumma salli ala sayyidina wa sallim madame, mademoiselle, monsieur, membre de la délégation, maa ngi leen di nuyu di masawu coono ci seen coono ci déplacement bi. li ma bëgg a commencé nag mooy bon bi wax li ma bëgg a commencé mooy dama wax ne sax kii di Khalifa Sall. Je me pose la question de savoir si c'est Khalifa Ababacar Sall. Depuis 2016 ba léegi ñu ngi demandé audience avant Mayel boobu Mayel demagul APR ba Mayel dem c'est ça kii bi Moussa Taye aussi même chose ba bay ko ci Moussa Taye ñëw ci kii Pape Thiam bay ko Pape Thiam ñëw ci Abdourahmane yëpp yow kenn mënu la gis. Et nous, on a un problème. Parce que nous, attends, nous avons jël benn car lié ko ñëw ci yow 2016 waxuñu la nga jox ñu xaalis mais nag ñu recevoir ñu xam parce que ñoom ñu wax ne alors looy def
ñun il faut y a pas d'intermédiaire da ngay dem ci ki nga xam ne moom nga ak yàlla ñu nga wax ak moom. moom moo taxoon ñu dindil soxla parce que ñun soxla wuñu xaalis kaar bi ak yëpp ñun ñoo koy fayal suñu bopp mi nañ la gis waaw. ba lu la passé waa Diawlé bon ndey mbil bi mu ngi nii nan fexe tout pour jàppale ko ci élection yi ñëw fii nag dafa jafe ak ay bourse familiale lu kenn xamul la mais maa ngi lay ñaan boo fekkee ne ci bourse familiale yi boo faloo na nga changé ni ñu koy fayee au lieu 25 000 francs par 3 mois ñu la ñaan nga def 10 000 francs par mois loolu la ñaan parce que li mënu am fii kenn fii booy wax mu ne bourse familiale te dañ ko naax nit yi sax même parrainage bi sax dañ koy moom la ñu parrainé quoi alors da ngay kii ñu jox la bourse familiale nangam noonu lañ joxee ci àll bi. Voilà. Bon, bu loolu passé campagne électorale il faut des moyens ñun nag mënuñu toujours toog fii di téléphoner ou kii ñuy wàcc ay ñu jël ay mbaam certes mbaam ou certes kii certes fos alors di def tournée kooku mënuñ ko ku bugg akara ñeme kaane dañu jël moyen après ñu dem ci àll bi après mën a gis nit yi waaw mais toog fii di téléphoné mais il faut nga dem ci àll bi mën na li ñu wax nga démentir ko mais bu ñu waxee nangam Khalifa nangam parce que dañu wax ne Khalifa Sall day ànd ak diw mais loolu yëpp il faut ñu dem démentir leen. Bon élection les représentants de bureau de vote ak mandataires yi comme nga imagine ku bay ko kiram 7 heures dem ci bureau de vote nekk fan nga ba 10 heures añut na dul ndox alu kii kooku vraiment il faut ngeen sóoraale ko da nga ko sóoraale. Bon bu yàlla defee yow nga nekk dem deuxième tour amul problème kooku day gën a baax ci ñun dañ lay wotal massivement mais au moment où keneen am deuxième tour bu nekk opposition boo ñu waxee ne dem leen ti x duñ ko wotal ni opposition la ñu wote dëgg li wala boo ñu orienté feneen ut opposition duñ dem waaw. Bon les jeunes là waaw les jeunes là wax na ko fi léegi ak keneen ñu ngi fi di traîner amul liggéey amul dara te pourtant Diawlé y a des cadres qui sont à Diawlé mais amul kenn à part Jugal bi nekkoon fi député amul kenn koo xam ne am na fi nu mu tànk fii kooku aussi bu yàlla bu la joxee réew mi ñu la ñaan nga dimbali ci waa Diawlé surtout les jeunes. Bon en cas de victoire boo satisfaire les jeunes jigéen ñi aussi wax na ko léegi ngeen dimbaleen ci li ñu wax parce que du leen di naxee ay problème der te der bi politique la ci ñoom rek mais duñ joxe tous duñ joxe dara waaw. Bon problème pour troisième âge aussi nga dimbal leen problème âge yi nga dimbal leen parce que ñoom itam sonn nañ waaw sonn nañ surtout maa ngi digal maa ngi nekk IPRES xam naa nga dimbal leen yokkal leen seen pension yi kooku aussi maa ngi la koy ñaan. wax naa ko léegi pour les bourses familiales aussi. wax naa ko léegi 10 000 francs au lieu 25 000 francs nga jox ko 10 000 francs par mois parce que fii moom comme ñoom mi nañ ko booy wax mu ne te aussi sa campagne na nga koy wax da ngay wax ne boo maa jotee réew mi alors dinaa bourse familiale dinaa continuer parce que ñoom dañu wax ne alors kii bu faloo di joxe dara loolu la ñuy waxee loolu la ñuy kii bu ñu dem aussi noonu la ñuy kii boo na nga ko wax pour ñëpp ñoom ñu xam ko.
bon léegi exploration des vallées Ndagaan fii vallée Ndagaan bi ñu ngi ñaan aussi ñu exploité ko après war a am ay jeunes mën nañu 100 jeunes ou 200 jeunes pour exploitation de la vallée kooku aussi ñu la koy ñaan. bon à son bassin de rétention ñu ngi la ñaan aussi bassin fale fu ñu wax Sabar bassin de rétention ak fii Galange Jukle Galange voilà ak Galange aussi voilà. voilà loolu laa amoon loo xam ne ëpp doléance loolu la lay wax ñun moom 2000 wax naa la ko fii war naa kii tout yëpp wax nañ la ko li ma kii ci commune bi amul lenn loo xam ne kii man nag moom man presque kii naa may révolution naa damay bañ de te aussi ñëpp kii nañ ma laajal Mayel Thiam maa promis 5 millions ak oto ma bañ mu ne ma ñu affaire ma bañ ak keneen nga xam ne man kenn du ma jënd yow laa gëm maa ngi ci yow boo jaaree fee nag ma bala voilà loolu laa lay buccee. di leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la gërëm imam di la gërëm borom dëkk. seen teewaay fii dafa rafet parce que da ngeen di taaral suñu daje yal na leen yàlla fay intérêt boobu ngeen marqué ci ñun parce que nag looloo am solo soo ñëwee ci dëkk ni da ngay waxtaan ak waa dëkk bi soo fa fekkee ñii jiite dëkk bi am nga déjà ñi nga xam ne ñooy interlocuteurs yu véritable merci beaucoup yal na leen yàlla fay. di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw waajur yi ñu fi fekk aussi comme d'habitude rek li ma ci neex mooy ñun socialistes yi suñuy mag dañuy jàngal toujours li war muy ponctualité soo nee 8 heures 8 heures la soo nee 9 heures 9 heures la ñii li ñu def tey loolu la signifié ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm mag ñi di gërëm jigéen ñi di gërëm nag nos responsables je crois que Wulé wax na ko léegi fii c'est vrai depuis 2014 2015 la ñu ànd suñu doyen bi lii mu wax dëgg la xam nga lan mooy doole suñu ànd ñu mooy dañuy waxante dëgg parce que nag àndu nawle la ñun surtout Senghor la ñu ak Abdou Diouf doomu Abdou Diouf àndu nawle la ñu xam ànd waxante dëgg nag parce que kenn moomu fi kenn même ki jiitu dañ ko jiital du ko jiitu nit ñee la jiital bis boo deful naka sa nudul noonu ñu wàccee la loolu moo tax politique gu Sénégal xaw changé tuuti parce que léegi nit ñi ay politiciens lañu suñuy dugg dañuy wut lu ñu am wala lu ñu nekk wala lu ñu doon koo ciy dugg léegi rek day mel ni chasseur de prime loolu moo doy waar moo tax ñun duñu nangu ñu naan ñëpp a yem parce que ñëpp a yemul ñun militant lañu bi ñuy dugg ci politique gëm-gëm la ak yaakaar mais surtout yaakaaru réewal liggéeyal sa réew liggéeyal sa askan taxawu sa askan moo tax ma bëgg trop tey fekk fii waa Jawle fii nag du ma fi gan du ma fi wax guléet ñi ma xam-xam nañ ne man je fais le tour du Sénégal plusieurs fois bi ma egsee maa ngi laajte responsable yi dañ fi amoon benn jigéen bu nekkoon responsable jeunesse féminine Fatick Binta Silla bi ma ñëwee dama ko laajte ma ne su ma ko fekkoon danaa dem ba këram bett ko nuyu ko parce que ànd gu yàgg la te loolu moo am solo fii dañ fi ñëwaat fi ah di gërëm nag camarade yi vraiment li nga wax dama ci d'accord parce que da nga ni jéem nga ma jotoo ma et c'est normal nga wax ko parce que nag nit ki su fekkee da ngeen di ànd di liggéey dama bëgg a wax ne rek liggéeyaloo ma sa bopp ngay liggéeyal dañu ànd pour defar suñu réew defar fi ñu dëkk man ak yow ñoo bokk responsabilité ci li ñu ànd di ko def
ak a wut loolu moo tax soo ma soxlaa war nga ma jot malheureusement du saa yoo ma soxlaa mën ma jot parce que man depuis 2000 bi ñu perte pouvoir beeg léegi du politique mooy sama métier damay liggéey maa ngi bitim réew maa ngi fu ne maa ngi ci lu ne donc jot ma day jafe mais dafay mel ni il faut nga xam ne suñu ànd bi dañu bari ku nekk ci ànd bi am na ci loo féete soo ma jotul nga jot professeur Abdourahmane Thiam jot nga ma soo ma jotul nga jot Lansana jot nga ma soo ma jotul nga jot Ngone Mbengue mi nekk sa wet mooy premier adjoint au maire Dakar jot nga ma parce que benn lañu xam nga ni nit ñi doon politiquer moo weesu benn nit mooy yàlla mooy buur mooy bi mi moo xew wi ku ma soxla su la gisee gis na ma parce que xam nga lu tax soo jëlee engagement yow ci suñu tur engagé nga ma même su ma d'accordul ak yow bis bu ñu tasee danaa la li nga waxoon day ànd naa ci mais mënoon nañ ko defee nii mais loo wax duma ko dindi parce que loolu mooy ànd nawle la ànd respectante la moo tax li nga wax ma d'accord ci nangul la ko maintenant ñaar fukki at ak ñeent ngi nii ma nekk opposant man bi PS gagné perteeg léegi maa ngi opposition donc xaw ma kan laay woteel keneen ku dul opposition xam nga nag benn défaut laa am damay doomu daara wax ju sew dama ko mënewul et puis weddi tuuma amul njëriñ nit ki du nu mu waxee na mu jëfe dong la gis nga nit ki du nu mu waxee na mu jëfe dong la doomu gor ak jullit day fexe ba ay kàddoom méngaloog ay jëfam méngaloog ay kàddoom looloo ma amal solo c'est vrai pouvoir bi bëgg na ma de parce que xam naa liggéey xam naa état mën naa liggéey mën naa état su fekkoon dama bëgg a nekk ci pouvoir bi wala ma ànd ak ñoom du ma dem kaso du ma génn pouvoir bi ci laa nekkoon Benno Bokk Yaakaar ci ñi ko sos la président bii toog gannaaw yàlla dama bokk ci ñi ko fi teg et pourtant ba mu paree dama dellu fa ma dellu man socialiste la musuma doon leneen gagné naa mairie Dakar comme opposant gagné waat mairie Dakar comme opposant gagné doon député doonaat député ci 24 ans yi comme opposant musuma toxu donc nit ki man dama gëm yàlla doyloo yàlla moo tax du ma toxu wax ju ñaaw nag gars yi nee nañu du fa mu jëm fa mu jóge lu bokk du ma tontu yooyu mukk jamais de la vie xëy na looloo leen di metti waaw mais xam nga nit ki da nga soo ànd ak moom da nga koy xam lu ma bëggoon doon ci réew mi am ko su kon day may jaay sama ngor rek lu ma bëggoon am ko donc loolu damay dalal seen xel nit ku nekk dafa am lu muy jombale boppam waxuma ko pour yow damay wax pour ñëpp yóbbaale ko ma wax nag ni fii ñu jëm askan wee ñu ñor may rendre hommage ancien responsable yi fi nekkoon monsieur le député Ndiaye ak tout le monde yal na yàlla yërëm ko yal na ko yàlla xare àjjana parce que dañ ni ma wàññeeku na ci fan yële xam nga ci weer yële vraiment ñooñu ay royukaay la ñu woon aussi pour ñun parce que ñun képp kuy socialiste rek naw nañ la fi ñu jëm nag imam askan wi dong ñu ñor ay weer ngi nii ñoo ngi wër dëkk bi ku wax ni wax ngeen dëgg ku wax ni dëkk bi neex na yaa ngi bëgg wax lu la neex nit ñi sonn nañu lool nit ñi loof nañu lool nit ñi ñu ngi ci coono yu méttee surtout nag bi ñu duggee ci biir dëkk bi fekk nit ñi bi ñuy ji fekk nit ñi bi ñuy déqi la ñu gis nous on est fiers d'être socialiste parce que Khalifa Sall le président de la République mbay dana delloo ca la mu doonoon parce que mbay réew moo gis dafa développé mbay ma ko développé ñii di déqi ma xool seko yi gis leen ñuy naaf man ni leen waaw matériel agricole moom kañ lañ leen ko gëj jox fii ci Sénégal soo nee mbay da nga bëgg a mbay développé
nit ki li muy baye matériel agricole yi fi ne il y a 20 ans 30 ans kenn soppeetu fi matériel agricole te nga ni matériel na nit ki bay lu baax jiwu yi c'était des semences ñetti catégorie semence a amoon nit ñi di ko jot kañ ngeen gën jot semence dañuy bees rek jox leen dama dem fekk ay nit yuy déqi ma dem xool la ñuy génne xool la ñu naaf ma laal taatu gerte bi da ngay am kersa d'abord du bari ay fukki doom nga ji fekk te fukki doom yi soo ci bësee rek mu mel ni pafta loolu mooy amul semence bu baax amul engrais te fi mu ne nit ñëpp déqi ngeen naaf ngeen teg ngeen te xamagu leen ñaata ngeen di jaayee seen gerte c'est-à-dire incertitude bi ñu teg baykatu Sénégal moo normalu te ñu ne dañu bëgg réew mi changer ñun donay Senghor ak Abdou Diouf ngeen fal Khalifa Sall président mbay delluwaat cosaan nit ñi am jiwu nit ñi am matériel nit ñi ñu leen di dimbali ci li nga xam ne mooy tax ñu mënal suñu bopp moomal suñu bopp moo tax ñu naan bay dunde bay dundal bay jëriñu il faut que baykat bi ñu delloo ko dignitéem ak rolam ci développement wu Sénégal ku bëgg a réew mi da jóg di nga jàppale baykat di nga jàppale sàmmkat di nga jàppale nappkat xale yi ñu naan mbëkk mi lu leen yóbbu géej gi ñoo ëppoon géej ñoo gënoon baax géej ci Afrique de l'Ouest moo tax ma naan sama xaritu tubaab bi gaal yi doon dem jëli jën yi ñooy dugal xale yi Sénégal ak Afrique indi ko seeni dëkk envahir leen parce que suñuy jën yee ca gën lekk ngeen ko amatul usine amatul dara donc dama wax ne li tax ñu ànd ak yéen li tax ñu ànd ak yow ak ñu mel ni yow mooy la ñu gëm a tax gëm réew mi gëm waa réew mi gëm suñu bopp mu wóor na ni nag bis bu ñu àndee ñu falu président de la République réew mi dana soppeeku parce que daañu delloo si les bonnes pratiques daañu delloo si doomu aadama yelleefam ak wareefam ak bëgg-bëggam daañu fexe ba nit ki gën a jub ñaq jëriñu am sens ñaq jëriñu am chance parce que li sonnal mbay bi mooy privé yeeg intermédiaires yi nekk ci diggante bi ñoom la ñuy jox jiwu yu baax ñoom lañ jox engrais bi ñoom lañ jox lépp ñii bat doon lan suuf si ñu ngi koy jaay dañ dem benn dëkk fële njaafat nit ñi di xuloog maire bi parce que fi ñu doon bayee lañ jël ni dañ koy def kër loolooy problème bi en tout cas àndu yéene la ak yaakaar àndu nawle la àndi gor la ñu bokk bëgg-bëgg pour xam nan la ñu war développer Sénégal moo tax ñu bëgg ngeen voteel ñu 25 février incha allah te dañuy gagné de dañuy gagné da bëgg nga gëm ni dañuy gagné du ma dem jàppale keneen maa ngi leen di gërëm leen sant. Ah, bravo. Merci. Je vais retirer le micro. Merci. waree ngi ni boo ko jàppalewul du laajte du def maa doon ànd ak moom ci Mame Birame Signor poñe ko mu laajte du laajte non xam nga jàppale ko bu baax kay dem bëgg dara sax man affaire laa damay daw waaw déedéet doo daw gis nga kii su fekkoon bijou la jamaa la pour ñu parce que dafa ñu amal njëriñ naa ci wax mais surtout parce que dafa gis nga kii ànd yi nga ki lay wax dëgg kooku ngay jàpp ci ànd ki lay neexal ñun xamuñu loolu ñun li ñu jàngal mooy moo tax ma nax toujours àndu nawle li ñuy àndu nawle mooy muy financé Saloum ba Samba Dia kenn audité wu ko je sais boo ci jàppale mu la laaj je sais non man maa doon ànd ak moom di laaj ministre waaye du laaj kii du laaj kenn dara non dama ni kii li mu doon pour ñun ci kanamu suñu kilifa yi ñoo xam nañ ko fi nga ñu féete xam nañ ko li ngay liggéey xam nañ ko
parce que nag bul fàtte tuuti ni doomu Senghor ak Abdou Diouf lañ te état laa xam te xam li xew fu ne xam lu ne ci ku ne li nga wax dañ koy rafetlu dañ ko doole parce que gis nga nag doo gone te doo gone kenn ci ànd bi soo ci mënul wax dëgg bay boo nga génn ci donc dama lay wax rek pour wax ni ñun façon bii la ñu bëgg parce que teen tàmm lu ñu di ñu wax lu ñu neex ñun suñu kilifa dañ ñu daan jubbanti soo defee lu ko sa dul noonu ñu wax la ko lii nga wax ni bu ci dañ de mais damay dal sa xel ni la su fekkoon dama war dem jàppale pouvoir du ma génn pouvoir man 2000 ba léegi maa ngi opposition nekk naa fa maire de Dakar nekkaat maire de Dakar nekkaat député nekk opposition musuma doon leneen pourquoi may changé. mais boo ko waxee fii ñi nga xam ko parce que ñi ma doon wax ba ñuy wax man dama ko weddi comme wax nga leen ko. dama la wax ni doo ci am lu la naqadi mu. très bien merci beaucoup. maa ngi ci kanamu suñu wéyjur suñu kilifa. daf la bëgg ñaanal Chérif. Chérif man imam bi mais Chérif la suñu gan la. at bu ne day ñëw fii. di fi sakku li nga xam ne moom la maamam doon sakku. mel ni yu mel noonu. dëgg la moom baayam bi muy dund. dafa tànn jaawle. jaawle mooy dëkkam. bu buggee dund fii lay ñëw. waaye bu buggee xaalis. am na fu mu jëm. dëgg la tax na nag at depuis boobu bi mu gaañoo. doom bi mooy ñëw. yàlla def na tey la ñëw. ñu jullandoo ak moom juma. yàlla def nga ñëw tombé ñëw na. fekk ci suñu ko tombé ñëw na. kon ñu def ñaan. mu defal la ñaan. waaw incha allah. waaw loolu passé. am na fi doléance yoo xam ne. ñun imaam yi dinañ la ko wax. ndax tey suñu juma ji. xat na. dëkk bi gën naa rëy. bëggoon taxal mosquée bi ci kanamu ci penku dëkk bi. tabaxaale ay daara. mel noonu commencé nañ ko. ñu ngi ci. kon nag boo ñëwee fi dinañ la ko wax. nga soorale ko bu baax a baax. ndax xam naa ne doomu daara nga. xam nga lan mooy daara. dëgg la waaw moom laa gëm de. macha allah ni ñuy defaree école. dañu war a defaree daara. mu ngi noonu. dama wax bi defe ne al madaris qabla al masajid. absolument nañ tabax daara yi ba pare. door a dem ci jàkk yi. dëgg la ndax ñi nekk ci daara bi. ñooy jiite jàkk yi. et puis nañu fexe ba daara ji léegi xale bi. incha allah dana ci jàng diine. dana ci am métier. man loolu la ñu ñun léegi di pousse daara yi. dañuy jàngalaale diine. jàng métier. incha allah léegi nag ñun moom. suñuy rakk ñu ngi nii. waaw kii nag moom jàmbaar la moom. kii mooy ñoom ñooy rakku kii. voilà. non lui il est merveilleux nit ku baax la nit ku wóor la wax dëgg yàlla ku baax la ku wóor la. man li ma wax ci moom mii. defe naa defaluma dara de neexaluma de. deful ci dara. waaye li ma gis laay seede. dëgg la. ndax xam nañ sama jikko xam nañ ne loo mën a toll ci àddina. du ma la seede lu dul dëgg. dëgg la kon li ma seede ci moom moo am. dëgg la non moom kay ñun xam nañ mooy kan de moo tax ñu fonk ko jàpp ko soo gisee ñu fonk ko jàpp ko loolu la xam nañu li mu doon li mu représenté ak lan lay jëriñ fii. ci dëggu bi ci ngëm bi ci mënin bi mu ngi ci yow loolu ñëpp xam nañ ko li ci des nag mooy dogal suñu borom kon nag ay jaam lañ li ñu war mooy ñaan loolu la ñu wax duwaa silaahul mu'miniina mooy suñu ngànnaay kon ñu ngi rafetlu tànk yi bu baax a baax ak dal gi ak lépp macha allahu taala yàlla mottali yéene allahumma amiin yàlla mottali yéene yi amiin amiin suñu réew mi toll nañ foo xamante ni naxaate dafay jeex loolu yàlla da ko jeexal képp kuy wax daal na nga wax la nga gëm dëgg la wax li ngay def dëgg la naxaate moom yàlla dindi na ko ci xolu nit ñi tey absolument alhamdulilah macha allah yàlla om ma nit ñi may ñuy bët yoo xamante ni ku wax dëgg da nga ko xam wax safaan da nga ko xam li ci des mooy nga bàyyi ko ci biir wala nga weddi kon nag ñu ñaan yàlla mottali yéen barke sallallahu alayhi wa sallam a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم سكن صدمة قهرنا والجبروت والله ذا الخفية الواردة من باب الملكوت حتى نتصبس بأزيال لطفك ونعتصم بك من انظار قدرتك وهذا القدرة الكاملة ورحمة الصابلة يا ذا الجلال والإكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين السلام قبل الله لنا ولكم Merci beaucoup. Non, jox ma sa téléphone.